dafa mel na comme l'islam nu tax di wax ka nga dindi xelam soog koy jëfloo nga ko ci lu dul yéene ak pas-pas te l'islam lépp lu pas-pas ak yéene taxu amatu ca soxla ndax yàlla bindi nit ba noppi goreel ko ni ko nangam laa bëgg jox naa la ci sa ngore boo bëggee def soo bëggul bàyyi ba moo tax xam-xam yu demee noonu am na wante duggul nag ci cadre l'islam ndax l'islam dafa fonk nit de xam-xam buy rek ci xel du ko jëfandikoo te it topp goo tayul neexul ci xolu yàlla topp goo tay rek a neex ci moom ndax danga ko wan ne ko gor laa ba noppi topp la boobu rek la bëgg waaw boobu rek la bëgg